ngi wax le vivant dund. dund mooy li nga xam ni ci la yàlla manifesté boppam yàllaa ngi feeñale boppam ci dund. dunduk mbindaafun yépp muy nit muy rab muy gàncax. parce que yàlla ci boppam mooy ki ñu war a njëkk a jéem a xam googu dafay dellu ci li mu indi pas ci jëmmi boppam ji ci li ñuy xamee yàlla lu ñu xamee yàlla ci jëmmi boppam ji waaye ñu ngi xamee yàlla ci li mu bind moo tax Spinoza bi ñu ko laajee ni ko ndax gëm nga yàlla daf ni gëm naa ni yàlla daal c'est la nature benn philosophe la moom daf ni daal Dieu daal c'est la nature mooy alam bi environnement bi garab yi gàncax gi asamaan si suuf si nee na loolu mooy yàlla ndax nee na bu yàlla dee wax ak ñun du wax ak ñun ci jàkka yi wala ci église yi waaye dafay wax ak ñun ci li mu bind ndax fa nga mën a jàngate yàlla mooy kan ci ngay gisee sagesse am ci ngay gisee mbaaxam ci ngay gisee màggam ci ngay gisee teddangam ci ngay gisee melokaan yi nga xam ne yépp mi ngi koy feeñal ci biir création bi mu bind